bismillahi rahmaani rahim barke Sëriñ Tuuba noo ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci nekk gi sëriñ bi nekkoon njaareem jox nañ leen bande bu njëkk bi jox leen it bande bu ñaareel bi jox fas leen yéene jox nag bande bi nga xam ne mooy boobu ñetteel bi te mooy bi nga xam ne bii noo ngi doon wax ak yéen ba toll ci tukki bi nga xam ne sëriñ bi tukki woon na ko Ndakaaru maa ngi leen waxoon ne leen mi nga fa jóge njaareem bisub altine ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rajab ci at mu ñuy wax tal sasin moo tolloog junni ak ñett téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent mi ngi tolloog le 4 mars 1920 sëriñ bi muy génn nag mi ngi àndoon ak sëriñ Mouhamadou Cheikh Sidil Muxtaar maanaam sëriñ Gaawaan ànd ak sëriñ Balla Coro ànd ak sëriñ Masamba ànd ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne bii mooy di taawam di mag ci ay doomam ba mu ko defee nag loolu ñooñu laa xam ci kilifa yu wér yoo xam ne yi mag ñi juboo nañ ci ne ñooñu àndoon nañu ak moom xëy na am na sax ñeneen ñu ci àndoon waaye nag ñii mooy ñi nga xam ne ñi ñoom laa xam man ba mu ko defee nag sëriñ ba muy génn dafa xaw a laqatu wax nañ ne dafa génn dugg saxaar rek daal di dem duggul am na it ñu wax ne wata la dugg waaye li gën a wóor daal mooy sëriñ bi dafa laqatu ngir bëgguloon a génnaat nit ñi di gis ne mi ngi dem Dakar kon dañuy jàpp ne tubaab yi daf koo woo tubaab yi te kon tubaab yi dañ koy jàppaat kon mu indi bur wi te xam ne ne yoonu jàmm la moo tax mu rocc ku ndànk ba ñëwee Ndakaaru nag ki leen doon teertu mooy Dut Sekk bun Muxtaar Dut Sekk bun Muxtaar nag moo di ki nga xam ne kii jamono yi ñu jàpp sëriñ bi moo nekkoon interprète tubaab bi moo doon interprète gouverneur Merli moo tax bi nga xamee ne gouverneur Merli bëgg naa jubawaat ak sëriñ Tuubaa moo tax mu jëliwaat Dut Sekk bun Muxtaar indi ko mu nekkaat interprète am digganteem ak sëriñ bi te fekk na booba it Dut Sekk bun Muxtaar bokk na ci ñi nga xam ne ñi xam sëriñ bi lañ te jébbal ko seeni mbir ba mu ko defee bokk na ci ñi leen den teere it teertu it ku ñuy wax Sàncaam dafa doon koo xam ne kii ab cuisinier la yor ab hôtel bu nekk Ndakaaru saa yu tubaab bi amee gan goo xam ne ganuk Sénégal ganuk wolof la wala gu dëkk ci réew mi kër Sàncaam lañ koy dalal ngir Sàncaam man koo toggal toggi wolof yi nga xam ne yi moom la bëgg mbooloo ma it man faa dal loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa dal kër Sàncaam am na sax ñu wax ne Sàncaam doom yi nekk nañu ay taalibe xaw ma nag Sàncaam ci moom doonoon taalibe wala doonu koon waaye doom yi moom wax nañ ne nekk nañ mujj nañ nekk ay taalibe ba mu ko defee nag bañ fa dalee biñu egsee nag bi sëriñ bi daataa dem nag ca kër gouverneur bi dafa waxtaan ak ki nga xam ne kii mooy Dut Sekk bul Muxtaar laaj ko ne ko nag léegi tey luy sa xalaat ci ngan gi Dut Sekk ne ko su fekkente ne dangaa bëgg a jubóog moom day am na yoo xam ne yii doo ko def am na yoo xam ne yii da nga ko def mu ne ko yi ma dul def yi mu doon mu ne ko bul ko woo mukk ci waxtu woo xam ne wi bul bëgg a gisee moom mukk ci waxtu woo xam ne waxtu julli la soo ko wooyee ci waxtu julli it du nangu day bañ du dikk ndax julli ga ko gën a ñor ci sa woote bi benn mu ne ko ñaareel ba it mooy su fekkente ne bëgg ngaa jubóog moom itam bul fa ngay toog ak moom bu fa jigéen nekk sakkantuma nag ngay wax jigéen nag muy sa soxna di toog ak moom di ko jox loxo su fekkente ne fa ngay nekk fekk na fa jigéen nag du fa toog day génn kon nag tubaab bi dal def noona dal di wut nag loo xam barab boo xam ne moom la pare pour loolu dal dàq ay jigéenam ñëpp ñu dem du sekk it neewoon na ko jataay ba it boo toogee moom na ngay wax ju gàtt ju am njëriñ waaye su fekkee wax nga wax ju bari rek sëriñ bi dana dem wacc la fa ndax moom loolu perdal temps la pour moom ndax moom yàllaa ko gën a ñor ci lu yàlla bind kon nag su fekkee yaa ngi koy woo di wax ak moom ci loo xam ne yëfee duna rek la dafa la fay wacc moo taxit ba sëriñ bi ñëwee nag léegi tey toog nañu diir bu gàtt waaye tubaab bi daal tàmbalee di bëgg a explication yu gudd sëriñ bi daal koy jàpp ne ko li nga xam ne moom nga ma wooyee te nga xam ne moom nga may doyee wax ko su fekkente ne mënoo ko wax man ma dem tubaab bi nag daal ko ne man kay li ma la doon doyee mooy lii rek damaa xam ne jamono yi ñu lay jàpp ca bu njëkk man mii maay ki signé woon signature ba la jàppoon te it sama ndigal lañ ko defee woon te it dox naa ba xamal saa bopp ne tooñoo defoo dara nun noo la tooñoon noo la defoon dara itam te itam xam nañu ne dañu noo kalaame woon ak yow waaye yow li nga bëgg bëggunu ko li nu bëggit bëggoo ko doonoo ci li nu doon dara li nu doon it yow doonoo li nga doon it nun soxla wun ca dara kon nag léegi damaa bëgg jubóog yow te li weesu woon lépp nga baal ma ko te baal ko mboolem koo xam ne kii ku mu seqaloon mbir la loolu nag moo tax ba ma fas yéene it teg ci fasante yeeg yow kóllëre goo xam ne lépp loo xam ne lii sa soxlaati la naa ko yëg ki nga xam ne kii moo lay wuutu itam nga xam ne da nga koy jox procuration boo xam ne lépp loo soxla day dikk fi man wax ma ko ma def ko na nga ko bëggee sëriñ bi daal koy tontu ne ko jëmmi ki nga xam ne kii mooy sama kuutaay day Mouhamadou Moustapha sama doom mi ngi nii moo mag ci samay doom kii itam sëriñ Masamba la sama rakk la kii itam
sëriñ Cheikh sëriñ Gaawaan la sama rakk la mooy magi sëriñ Masamba mii lépp loo soxla ci man koo gis ci ñii baye boo jëflante koog moom baye boo waxante koog moom amaa nag li nga wax ne sa soxla ngir nga fajal ma ko maa ngi lay xamal ne man lépp luy sama soxla waxante woon naa ci ak sa borom mi nga xam ne moo bind la tey defal na ma ko na ma ko bëggee soxla wu ma yow nga defal ma dara loolu mooy la nga xam ne lii tubaab bi sëriñ bi tontu na ko daal di fay jógee nag dal koy won ginnaaw daal di del siwaat kër Sancaan wax nañ ne toog nañ fa ab diir bu gàtt toog nañ fa ab diir bu gàtt daal di jóge nag foofu daal di jóge ndaa maanaam kër Sancaan daal di jóge kër Sancaan nag daal di dellu si waaye bañ daata jóge kër góornóor nag wax nañ ne tubaab bi daloon nay jël lu toll si ñeent téeméer daal koy bëgg jox sëriñ bi bañ daal koy jox sëriñ bi bañ wax nañ ne sëriñ Modou Moussa doon na ko bëgg a nangoo sëriñ bi tere ko daal di jël nag xaalis ba sëriñ bi ñoom daal di digle ne xaalis bi ñeenti téeméer la ñu ne ko waaw mu ne ko nañ jox nañ jox Sancaan benn téeméer muy benn mu ne nañ jox ko ñoo wax Abdoulahi wuldu Cheikh benn téeméer ab naar la boo xam ne bii bu nekkoon fi kër commandant la ñaar ndax naar boobu itam mooy wuldu Cheikh Syria ba mu ko defee mu daal di jël beneen téeméer ba ca des dal koy jox ki nga xam ne kii mooy woykatu tubaab bi muy ñeenti téeméer kenn ku nekk am ci ab téeméer kenn ku nekk amub téeméer léegi tey waaye xaalis ba sëriñ bi nanguwul mu topp ko nanguwul dara la bokk ci tubaab bi ànd topp ak sëriñ bi léegi nag sëriñ bi ci boppam fekkoon na woote tubaab bi suñu borom xamaloon ko ne ko bisi ngi ci kanam boo xam ne boo ci àggee tubaab bi nga xam ne moo la jàppoon dana la woowaat bu la woowaatee dana waxtaan ak yow ngir wax la ne day bëgg a maroog yow day bëgg a jubóog yow waaye woote googee iblis dana ca laxasu ngir bëgg a dugal ci sa liggéey bi ak yàq wala mu bëgg a dugal ci yëf yi ay nax bu keroogee nag na nga ko teel a yëg léegi tey nax ya moo di la nga xam ne tubaab bi wax na ko ne ko say soxla nangam ak nangam sëriñ bi waxoon ne duñu xam sama soxla mukk sama borom rek laay xamal sama soxla loolu nag moo tax sëriñ bi bindoon aw bayit te bayit wi xasida gii moom la sëriñ bi bindoon joxoon ko sëriñ Masamba mu jàng ko mu ne ko nag bayit a ngi ci woo xam ne wi maag yow daanu teewe seereem mooy nag bi nga xamee ne xam naag sëriñ Masamba dem Ndakaaru bayit wa mooy lam yan xu nii fasqun wala iqaala yowmal amiru zayyana al maqaala lam yan xu nii mosuma jublu mukk fasqun genn firi ci signature wala colère bi nga xam ne amante woon naa ko sama borom wala iqaal lu ceegeen ak xacc si njaay mi nga xam ne jaayante woon naa ko yàlla ci ne ko duñu xam sama soxla mukk yowmal amiru bis mi nga xamee ne buur ba te mooy borom mooy gouverneur ba zayyana al maqaala rafetal na wax ba jàpp ne wax bi dafay nekk wax boo xam ne bii bu ma war a topp la bu ma xam ne bii dafa war a féete fenn ba mu ko defee loolu mooy dem gi sëriñ bi demoon Ndakaaru fekki gouverneur bu ñuy wax Merli ba mu ko defee noonu daal di kaat nag ci beneen mbir moo xam ne mi ba tey si njéeréem la xewoon muy mbooloo wi nga xam ne waa Madinatul Munawwara ñoo leen yebaloon ñu ñëw ci sëriñ bi fekk ko njéeréem ngir ay tartar ak i tiis yoo xam ne yii nekkoon na seen digganteeg ña yore woon ña bëggoon a yore nguur ga ci yooyu la jamono muy alwahabiyoon ba mu ko defee nag ñoom ñooñu toppatoo naa seen i mbir am naa ci ay tegtal yu leer am na ci it yoo xam ne yi maa ngi koy dégg yoo xam ne jotaguma ko ba tey muy dégg naa ñu ne am na ñoo xam ne ñi ngeeg mbind ma nga xam ne mooy lettre yi daa dox diggante naar yi ak sëriñ bi di jóge Madina Munawwara di ñëw lettre yooyu nag benn rek laa ci jot muy xasida gi nga xam ne gi Omarul Kurdi yi mi jiti woon ndaw ya moom moo ko yore woon ñoom ñooñu nag ñu ngi fi ñëw ci tolloog jamono yi tolloog atum masasi am sasi mooy junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk ak benn mi ngi tolloog 1922 ci at moomu ci la ndaw yooyu jógee Makka Madinatul Munawwara ñëw njaareem fekk fi Serigne Touba la waraloon ñu ñëw nag waxoon naa la ko mooy alwahabiyoon ñoo duggoon Makka di xeex ak sharif ya ngir bëgg a nangu nguur ga ci ñoom xatal leen ca ba mbir ma metti lool ba mu desee ba dis nag ba ñu am ca ak jaaxle la ñu sàkk nag mbooloo moo xam ne wax nañ ne juróom-ñaari nit la ñu woon ku ñuy wax Omarul Kurdi moo doon porte parole ba ñu dem njëkk Serigne Touba di wax ak moom xasida ga nga xam ne gi moom la Omarul Kurdi yoon mi ngi nii mu wax ne nuurul wilayati saatiul burhaani yaxda biha mutanawwirul azhaani fanzur lahu mutajaliyan fi wajhi man jala sawaad aljahli fi sudaani saaka alimamu cheikh ahmadu man gada
مترديا بالحمد والشكران شيخ الحقيقة والطريقة والهدى هادي الورى بالحق والإيمان بدر المعارف مستمد بدورها بحر المعارف فائض الإحسان يا خادم المختار من أسراره جلت عن التعداد والتبيان حلت مكارمكم بتربة طيبة فتطيبت بعطائك الهتان فأتت تقدم شكرها في سخشنا لجنابك العالي الرفيع الشان فنروم منك مدى المدى إمدادنا بمكارم تنكي العدو الشاني إذ أنت حارسنا ومسهب بوسنا يسري بذا قاسي الورى والداني فانصر إلينا نصرة قدسية تجلو العنا في السر والإعلان واعطف علينا واعطف على أهل المدينة عطفة ترضي النبي المصطفى العدناني صلى عليه الله خير صلاته وأصابكم ما دامت الملواني li muy wax ci gàttal ci xasida gi moo di leeruk wilaaya leer ga jolli na taf lay wa wér na bu wér a wér te it leeruk wilaaya ajis jolli jik jiw lay la masalan kenn ku nekk xam na ne wilaayatu gi nga xam ne gi moom la yonent bi yoroon alayhi salaatu salaam ba sun jonite ñi koy doon ñu ngi fi te it ña koy yore mooy ña nga xam ne seeni xel danañ koy jéem di ko leeral ci sunu yonent bi alayhi salaatu salaam ñoo waxtu nekk ñooy doon yonent yi alayhi salaatu salaam loolu nag soo ci bëggee xam lu leer fansur lahu mutajalliyan fii wajhi man jala sawaadal jahli fi sudaani su fekkee bëgg nga jaa xam lu leer demal ba Afrique nga xool fa nit ñu ñuul ña da nga ca fekk jëmm joo xam ne réer gi nga xam ne gi moo nekkoon ci nit ñu ñuul ña mooy ka nga xam ne kii moo ko dindi ba mu set wicc kooku nag saakal imaamu Cheikh Ahmadou man xada kooku nag mooy ilimaan ja nga xam ne yi des koy wooyee Cheikh Ahmadou Bamba te moom nag moo di ki nga xam ne kii moo sol mbubum cant ak mbubum cantu xol ci diggante borom ak mbubum cant ci saahir mbubum cant saahir moo baatin mooy ki nga xam ne kii moo ko sol kookee sëriñub xaqiqa la te it sëriñ la boo xam ne bii suñu borom yonent bi jox na ko aw yoon woo xam ne wi ku ca ànd ak moom da nga mucc ëllëg kookee mooy ki nga xam ne kii mooy gindi mbooloo ma di leen jëli ci girée di leen jibu ci dëgg ak gëm yàlla kookee mooy weer wi nga xam ne wii mooy weer wi leeral xam yàlla ba képp koo xam ne kii bëgg ngaa xam yàlla moo lay won yoon wa ngay jaar ba mën a amuk leer gu jóge ci yonent bi alayhi salaatu salaam kookee mooy géeju xam-xam gi nga xam ne gi waxtu wu nekk mi ngi duusu di ko jëme ci képp koo xam ne kii bëgg ngaa sàkku xam-xam bu jóge ci yàlla tamit xam-xamu al ilmu la duni yi mu wax ko ne ko yaa xaadimal muxtaari man asraruhu jallat an taadaadi wa tibyaani xalat makaarimukum bi turbati taybatin yow xaadimu rasulullah yaa xaadimal muxtaari yow xaadimu rasulullah yow mi nga xam ne say mbóot ëpp na dee si ko mën a lim wala dee si ko mën a leeral noo ngi liy yëgal la sa tiraanga yu baax yi ñëw na ba madinatul munawwar bi ñuy wax taybatu fekk nu fa ba mu ko defee nag waa Tayba gépp ña nga cay am bànneex di ca bég moo tax nag ñu yebal si ma tey jii ngir ma nekk di koo xam ne kii maay seere si looli mooy faatat tuqaddimu shukraha fii shakhsina maag moo tax nag ma jóg ngir di seere si loolu ci sama jëmm ji maa lim fi taxawal maag ñi nga xam ne noo ànd noo ngi koy seere nag ci sa jëmm di la ko seereel sa jëmm ji nga xam ne ji jëmm ju yëkkatiku ji ay mbir la ba mu ko defee nag noo ngi sàkkuwaat it leneen noo ngi sàkk nga yokk nu ndimbal loolu noo ngi sàkk nga yokk nu ko ci say tiraanga ci jiñal nu noon bi nga xam ne bii ma nga nuy bëgg a lor te muy noon boo xam ne bii dafa nuy tooñ rek ëpp nu doole moo tax mu ñëw fa bëgg noo lor nun ahlul madinati te nun bëgg na lor ja jeex nu xam ne nag yow yaay ki nga xam ne yaay sunu gardien yooyu yaay gardien yonent bi nga xam ne yaay yor kërug yonent bi yaay ki nga xam ne kii yaay dàq sunu ay woowu yow rek lan xam ne yaa ko mën a dàq te it lii kat ki nu sori ak ki nu jege ñëpp bokk nañ ko xam ku xam mbóot xam yonent bi rek xam nañ ni yow mi yaay ki nga xam ne yaa mën a fegu lor ji nga xam ne ji ma ngi ci Madina mën a war a kon nag noo ngi lay ñaan nga xool lu bëtub yërmande boo xam ne bi yaa ngi koy jële ci selluk sunu borom gi
bëtum yërmaane boobu mooy dox suñu digganteeg coono boobu moo nu koy wuññil te it coono boobu na denc ci biir na denc ci biti te it noo ngi lay ñaanet nga yokk nu tëbb nu xolub yërmaande xolub ñeewant na nga koy yokk ci waa Madinatu Munawwara yokk yéen goo xam ne gi na nga ko sot yéen goo xam ne gi dana gërëm la yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla na ko yàlla dooli ay xéewal te it yàlla na la yàlla fay ci lii nga xam ne lii noo ngi koy sàkku ci yow te xam ne da nga nu ko defal li ñu ko bëggee ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaay di xaadimam te it nooy waa kër yonent bi te am nañ lor kon nag boole nu ci liggéey bi lii mooy li Umarul Kurdi yi waxoon Serigne Touba fa njaareem ba mu waxee loolu ba eggal nag Serigne bi dafay wax ne laqad takaramtum wa ahsantum wifaadatan wa maqaala mu ne seen dikk gi day dikk gu tedd la seen wax jiit wax ju rafet la waaye nag maa ngi leen di xamal ne jamono yii ngeen toll yi nga may waxee lii nga may wax su fekkoonte ne mënoon ngeen a nekk ñaari jëmm jenn ji nekk fii di wax ak man ja ci des dem Madinatul Munawwara ci saa si ngeen di waxee ak man da ngeen dal di xam ne ay wa fay nag bis ni ki tey te du takkati mukk waxante naa ci ak saa borom te saa borom wuyu na ma te it ay wa jeex na su ngeen demee dana leen wóor ne ay wa jeex na fa saasa leen ko dal di wax ba mu ko defee nag mu wax nañ ne am nañ fa lu toll ci juróom-ñaari fan bis ba dellu si Serigne Massamba la ñu wax ne moom la leen boole leen moo leen doon gànnale ba mu leen gànnalee ba bisub juróom-ñaareel ba nag la leen Serigne Touba woo dal leen di jox ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu sotti la ci xaalis lu baree bari loo xam ne lii tiit loolu na la dal leen di jox nag xaalis boo xam ne bii bu baree bari leen bu ngeen demee na ngeen ma ko joxeel ci biir dëkk ba na ngeen ma ko joxeel ca tegal ca barabu yonent bi alayhi salaatu salaam muy sama hadiya ci yonent bi alayhi salaatu salaam ahlul harami sharif ñu jëriñoo ko ba mu ko defee nag loolu moo xew diggante waa kër yonent bi alayhi salaatu salaam ca Madinatul Munawwara ak Serigne Touba ci njaareem ba loolu xewee nag yoo xam ne soo seetee xasida yi nga xam ne danañ ko di bind ci biir aw dàll ay xonq-xonq ak rafet di ko wër xasida yooyu ba nga xamee ne sëriñ bi bind na ko da ko jox ndaw yi ñu yóbbaale ko Madinatul Munawwara ñu mool ko nag moolin woowu yebal ko mu dellusiwaat fii boo gis mu mel noonu rek foofu lañ ko móole xasida googu nag sëriñ bi gëm ci njëkk bi ni mooy Muhammadu Rasulullah bayit wu njëkk wa mooy man shakka fii kawni ibni abdillahi muhammadin nooril wara falahi képp koo xam ne ki am nga sikki sakka ci nekk gi nga xam ne gi doomi abdullahi ji nekk na ko di leeru bindeef yépp nga xam ne leer mooy leer gi nga xam ne ci li bindeef yépp di jëleeg leer képp ku yaakaar lu dul loolu ab dof nga boo xam ne bii da ngay fo ba mu doxee ba ci kanam mu tekki ne la yantahil madinatul munawwara soo un xamaaha soo baqaa in sawara yéen ñi nga xam ne yéen dëkk Madina na ngeen xam ne Madinatul Munawwara googu yàlla moo ko aaral boppam yonent bi ci foofu mooy gardé ba man may xaadimu rasulullahi kon nag li fi nekkoon ci ay naqar lépp dana jeex bis ni ki tey soo un xamaaha soo baqaa in sawara waxante naa ceeg yàlla mi nga xam ne mi mooy borom des gi te it dindi na naqar wa bis ni ki tey mu tekki ne akrama rabbul arshi sal madina ila jinaanihi wasaana diina yàlla mi nga xam ne mooy borom xaras moo teral Madina dëkk bi moo teral waa Madina képp ku leen bëgg a lor ku mu doon yàlla ci boppam dana teggi lor ja teg la ko te it loolu yàlla def na ko mu tàmbalee bis ni ki tey ba mu dugg àjjana lenn du fa xew mu ne hadama ma banaahu kullullahi min man jaala al muxtaara abdallahi fokkat yi nga xam dañ faa ñëwoon di fa feeñal seenum po maa ngi leen di xamal ne léegi tey loolu kat yàlla ci boppam màbb na fa ba jeexal na ko takk kon nag léegi tey bëgg leen te xam ne ay wa jeex na loolu mooy xasida gu jëkk xasida ñaareel gi mu tekki ne ila nabiyin rasulin jaana bi huda musuhtada bi kitabin jaabihi fahada ba egg abqa tahaaya bila xishin wala kadrin min alxadimi lasi yen xoohu multahida mu wax ne xasida gi maa ngi koy jëme ci yonent bi moom mi nga xam ne moo nu indi l'islam mi nga xam ne moo nu gindi te it l'islam moomu la munu gindee mooy alxuraan mi nga xam ne ca laa gindi ko te itam ca la ma gindi ko jóge ca la jóge képp koo xam ne kii l'islam gindi la boo tax na képp koo xam ne kii jàpp nga jël alxuraan dana la gindi ba nga jóge ci réer jëm ci ak gindiku mu tekki ne xaata xayaa bi laa xishin wala kadrin min alxadimi la si yéen xooxu multahida maa ngi nuyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam te nuyoo boobu ma koy nuyoo kat amul lenn lu ci dugg lu dul sell luy nuyoo ko jar génne naa ko ci tey luy nuyoo ki nax yu bokkut ak sell gi génne naa ko ci te loolu nag mi ngi jóge ci man xaadimu rasulillahi moom mi nga xam ne yan xooxu mi ngi jublu yonente bi multahida di aji wéetal
mu ne ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yutibul qalba wal jasada yéen waa Madina maa ngi leen di nuyu nuyu boo xam ne bi bu yegsee ci yéen seen xol dana sedd guy tey dana desal ci yéen jàmm joo xam ne ji seen xol ak seen yaram lépp dana sedd ay yoon dana jeex tàkk laasiltumu dahra fii safin wa tawsiatin yakfikumullahu fi daareni man anada mu ne ñaan naa saa borom be may na ma duutu leen deñ mukk di boroomu sell seen xol day sedd te it seen jëmm day yaatu ci adduna yaatu itam ci jàmm day xew ci seen diggante yéen bokk yi te it yàlla mooy dox seen digganteeg képp koo xam ne kii dafa amuk jeng di saay-saay bu leen bëgg a yàqal yàlla mooy dox seen diggante moom ci yaari kër yi fustum bi kaw nim ni abdillahi jaarakum wa kawnakum xawlahu faltahamado samada yéen nag lu leen waaye ma teg ci naqarit waratu leen naqarit ginnaaw nga xam ne yéen a dëkk ngeen ji bindeef ku dëkk ngeen ji bindeef loola mën a dikkal ci naqar war nga koo mën a muñee dëkk ngeen ji bindeef kon nag na ngeen sax ci di sant yàlla waaye bu leen amati benn naqar salla alayhi lasi yan fii alhida abadan ila siwa man nahaahu dahra multahida yàlla na yàlla doole xéewal ci yonent bi alayhi salaatu salaam moom mi nga xam ne moo dàq noon yi te ñu dem ba faaw dutuñu del si dem dàq nañ ko fa Madinatul Munawwara dàq nañ ko fii ma nekk itam te bàyyi noonu mënatu fee jëm si kon nag nan bokk ci sant yonent bi alayhi salaatu salaam tasurruhu min xayaati xidmatun qubilat minni bi fadli lasi ahda bihi fahada mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam fa mu nekk ci Madinatul Munawwara mu ne diirub maa ngi dund mu ne waxtu wu nekk liggéey bi ma koy liggéeyal dana ko fekk fa mu nekk di ko bégloo te itam dana ko bégloo ci ngëneelu yàlla mi nga xam ne moo ko gindi moo nu gindi itam ci moom ci barke bi yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ko defee nag loolu ñaari xasida yooyu la sëriñ bi bind tonte ko Umarul Kurdi moomu ñu bàyyi ko Madinatul Munawwara ba mu ko defee nag ñu dal di koy mool mu del siwaat muy xasida yooyu ngeen di gis ci dàll wi ay xonq-xonq wër ko ak rafet xasida yooyu nag sëriñ bi moo ko taalif ñu yóbbu ko Madina mu del siwaat ko mu nekk tontul ñoo ñii kon ci tegtalub ñaari xasida yooyu ci la ñuy xamee ne amoon na mbooloo wu fi ñëw kon wu doon diis sëriñ Tuubaa ndimbal wu jóge Madinatul Munawwara lettre ya nag dama caa jutugul saa yu ma ci jotee dana ko leeral ni ma leerale lii ba mu ko defee nag ndal di ñëw ci meneen mbir moo xam ne nag mbir mun a war a itteel la nun taalibe yi te mooy mbirum màggalug Tuubaa màggalug Tuubaa mbir mi bi ma koy toppatoo dama bind ay laaj jox ko sëriñ Mouhamadul Habib Mbàkke mi nekkoon mbul mu tontu ma ca laaj par laaj mu nekkoon juróom-ñett téeméer mu nekkoon fukki laaj ak juróom-ñett bi mu ko defee itam laaj yooyu laa ŋàbb dem ci sëriñ Mawlaay Buso ca Kede taxaw toog ma toog ma di ko laaj benn par benn bi may tontu may bind bi ma noppee nag jël ñaari tontu yi tegale ko wuute wuñ dara ci lu dul benn dat te mooy datu màggal gi rek ba mu ko defee nag maa ngi topp nag li ma sëñ Mawlaay Buso wax nag laa topp ngir sëñ Mawlaay Buso moom moo wax ne moom moo njëkk a rendi gàtt bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a rendi ci bisub màggal te it jox na ma ci tegtal yu leer kon nag dat ba ma wax mooy bi ma topp ci lii ma leen di bëgg a wax bi ma ko defee nag bi ma demee sëñ Mawlaay Buso di ko laaj baax ci mbirum màggalu Tuubaa daf maa wax ne ma loolu de may ki ci xam lu wér ndaxte de gàtt bañ ci njëkk rendi man la ko sëriñ bi rendi loo dal ni ma bi nga xamee ne dafa am benn bis ku ñuy wax Mor Xari Kan jóge Gédé ñëw njaareem indiw bëy jox ma ko man Mawlaay Buso ne ma sëñ Moodu Buso nee na nga joxal ko sëriñ bi ne ko hadiyaama may na ma daal di jël bëy wa dem yeew ko fi barab wax sëriñ bi ne ko sëñ Mawlaay Buso yónnee ne fi ab gàtt sëriñ bi laaj ko ne ko nee na sëriñ bi laaj ma ne ma gàtt ba nu mu demee ma ne ko bëy wu jigéen la mu ne ma ndax mën ngaa fexe ba soppil ma ko am xar mu góor mu ne ko waaw nee na ma daal di dikk daal di jël gàtt ba dem ca séréer si nga xam ne mooy séréer su mbudaay sa sëñ Mawlaay Buso nee na ba mu fa demee mu fekk sa séréer dal koy wax ne ko man damaa yor bëy woo xam ne damaa bëgg ma ko soppil bëy wu dama ko bëgg ma ko soppil am xaaf mu daal di seet bëy wi bëy wa nag nee na bi ko séréer bi seetee nee na gëmewu ko jàppul ne li sëñ Mawlaay Buso wax mën naa nekk lu tax ndaxte bëy wa day wu giir te joox bëy wu giir te joox nag ci wolof giir mooy gàtt boo xam ne bi dafay bari ay doom te lu mu am mu dund joox mooy gàtt boo xam ne bii léegi tey bu juree day bari soow da ngay rat mu bari soow ma day bari doom ji dund nga bari soow nga la nga rat bari ca nee na nag loolu ab sàmm daf koy bëgg ba mu ko defee nag nee na
béy wa séréer ba daal may wax ne ma gàtt yaa ngi seetal bu la gënal nga taan nga jël ko nee na ma daal seet xaaf ma nga xam ne moo gën a rek ci xaaf yi ma daal koy jàpp mu ne fa tabaarakallaa sant naa ci bu baax nee na ma daal koy indi nag daal koy wax sëriñ bi ne ma nag ma ko dencal ba ma laaj la ko nee na bi nga xamee ne denc na ko ba bisub talaata di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru màggal gi di weeru safar ci at mu ñuy wax atum am sasi jooju la ma sëñ Mawlaay bu soo wax sëriñ Mouhamadoul Habib masasi la ma wax ne ma sëriñ bi njëkk a woote màggal gi waaye nag am sasi ji nag laa jàpp ba mu ko defee nag nee na mu ne ma ci atum am sasi mooy junni ak ñett téeméer ñeent fukk ak benn mi ngi tolloog le 16 sulet 1921 maanaam fukki fan ak juróom mbenn wala fukki fan ak juróom-ñeent kon ci weer wu ñuy wax weeru sulet ci weeru tubaab ci 1921 moo tolloog atum masasi tolloog talaata fukki fan ak juróom-ñett ci weeru wolof di weeru màggal gi mu ne sëriñ bi dal koy woo ba mu ko wooyee nag mu dal di ne ma boo demee sama gàtt ba ma nga fa mu ne ko waaw mu ne ko na nga ma ko rendil te boo ma koy rendil kat na nga ma amal pëstéefub santal ma yàlla ci rendi gi ngay rendi gàtt boobu santal ma yàlla ci bis bii ndaxte kat maa ngi leen di xamal leen bis bii mooy bis bi nga xam ne ci la ma saa borom waxoon ne ma ci la may jox li nga xam ne di moom la moo taxoon may liggéey bis bii di bisub tey bii ci la ma koy jox ci la ma ko digoon wanoon na ma ko nag waaye neewoon na ma tey la ma koy jox te it jox na ma ko kon nag na ngeen ma santale yàlla ci bis bi kon nag digal naa leen yéen taalibe yi itam su bis bi egseetee na ngeen ma ci santal yàlla nee na mu ne ko na nga ko rendi te na nga ko rendi ci sa loxol bopp na nga ko fees ci sa loxol bopp na nga ko toj def ko ñetti saam benn saam ba mu wax ko ne ko na nga ko jox soxna Aminta Bousso mu tedd mi waajuru Cheikh Abdoul Qadir mii ñu xam benn bi mu ne ko na nga ko jox soxna Anta Bale Bousso mi nga xam ne bii mooy rakki soxna Aminta Bousso benn bi mu ne ko na nga ko yóbbu ca kër ca daara ja nga nekk yéen waa daara ja sarax naa leen ko nee nag bi nga xamee loolu am na nag léegi tey sëriñ bi nag dal nay woote ba mu wootee nag woo mag ñi ñëpp ñu teew diggante sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Balla Fally Dieng ak sëñ Issa Dieng nag ñooñu nga xam ne ñooy taalibe yu mag yi nga xam ne àndoon na sëriñ bi daal leen di woo daal leen di wax ne leen maa ngi leen di yëgal ne ku fi mas a jaar ci ku baax ku mu doon am na bis maa ngi leen di xamal ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bisam mooy tabaski maa ngi leen di xamal ne yéen ñii digal naa leen képp koo ci xam ne kii bisub tabaski yegsi na te nga am ñaari gàtt benn ba na nga ko rendil Ibrahima defal ko ngir yàlla benn ba na nga ko denc ba saa bis bii ñëw te mooy bis bii nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci weeru diggi te mooy bisub màggal gi nga rendil ma ko ci ngir santale ma sa borom yàlla maa ngi leen di xamal ne yéen ñii may seenum Ibrahima képp koo ci xam ne kii nag amul benn gàtt kon sa gàtt boobee na nga ko denc ba saa bis ñëw ndaxte man ngeen jotal waaye jotewu leen ak Ibrahima dara kon ku ci am benn gàtt nag ma ko dencal ba saa bisu magal gi ñëw nga rendeel ma ko ci ngir santale ma yàlla foofu nag nu dal fii dégg ne nun loolu sëriñ bi wax dëgg la Ibrahima yàgg na lool waaye nun yaakaar naa su fekkee ramum Ibrahima wala ndimbal Ibrahima la ñuy yaakaar kon duñ am ndimbal tey duñ ko am ëllëg ndimbalu sëriñ Tuubaa mooy li ñuy yaakaar ndax moom lañ taseel kon nag sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bisam bii mooy bisu màggal gi te mooy bis bi nga xam ne ci la am lim bëggoon lépp diggante borom ci la ko yàlla joxe bis boobu kat damaa yaakaar ne kon koo xam ne kii amul benn gàtt bu yegsee war ngaa denc sa gàtt boobu bis bi yegsi nga rendi ko ci te it su ko defee itam su fekkee am nga gëleem na nga rendi gëleem soo amee nag rendi ko soo amee xar rendi ko soo amee bëy rendi ko soo amee ginaar rendi ko waaye ñàkk cee rendi kat te am kër goo xam ne ngeen njaboota nga ca walaay gan di fa ñëw dara jëru ko rawatina nag nun ñi nga xam ne noo dëkk Touba képp koo xam ne gën a dëkk Touba dégg ngeen li sëriñ bi wax képp koo xam ne yaa ngi biir Touba yàlla xéewale ne la yow doo ci jógante di doñi di tëj sa kër di tëj sa njaboot du la ci fekk kon nag la nga xam ne mooy sab liggéey yow yaay ki war a rendi gàtt yaay ki war a rendi gëléem ay gëléem yaa ko war a rendi yaa war a rendi ay nag yaa war a daral gan ñi ba mu fa tabarakallah comme ni ko sëriñ bi waxee loolu mooy nettali saahir bi nga xam ne jëlee naa ko ci sëñ Mawlaay Bousso nettali baatin bi nag maa ngi ko jëlee ci sëriñ Hamsatu moo nettali ma dégg moo wax ne sëriñ bi da ko woo bis mu jóge Touba dem Njaareem ba mu demee Njaareem sëriñ bi daal koy wax ne ko nee na ma ngi fàgg ci waxtu wu tàng mu ne ko demal noppalu ba mu demee nag noppalu nag ba ca suba sa sëriñ bi woowaat ko ba mu dikkee mu wax ko ne ko li ma la doon doyee di moo di sa borom dafa maa diggoon la taxoon may liggéey sa borom dafa ma ko diggoon te it waxoon ma ne ma bis ni ki tey jii la ma koy jox te it bis bi egsi na
te it mu waxoon ma ne ma ginnaaw yow maag yow mii faa bindoon la ma doon liggéeyee sama bi nga seeb sa borom sa mbind ca tege ku gis sa mbind ca mbind mooma sa mbind la gis waaye gisul sa mbindum loxo léegi tey yow ma bëggoon nag waxtaane ak yow baatinu bis bi ma di la xamal ne la bis bii diirub li ma nekk ci biir liggéey bi la nga xam ne yenu woon naa ko ci ay nattu ci bis bi ci bis bu njëkk bi moom laa yore di nekk ak moom ba at mi jeex